jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Beuss Sen TV comme ni ngeen ko gisee tey ñu ngi fi ci Darou Mouhty fii nga xam ni fi la ñu denc Serigne Bassirou Anta Niang Serigne Bassirou Anta Niang nekkoon xalifa borom Darou Mouhty moom mi nag mi ngi génn àdduna démb ci ajuma gi wala sax démb ci samedi gi moom mi ci la wuyu ji boromam ñu daal di koy jébbal boromam fii ci Darou Mouhty ay atam tolloon ci 92 ans maanaam juróom-ñeent fukki at ak ñaar moom mi ci la wuyu jee li nga xam ni moo di boromam daal di fekk waajuram bu baax we di maam Thierno Ibra Fati di maam Thierno borom Darou Mouhty moom Serigne Bassirou Anta Niang kon ginnaaw bi nga xamee ni wuy ji na boromam Serigne Khalid Mbacké nekk caat ci borom daaru moom moo ko daal di wutu tey nag bi ngeen ñu gisee fi ñu nekk fi nga xam ne fi lañ ko denc gis ngeen nit ñi taalibe yi ñi ngi jóge fu nekk di jóge fépp ci Sénégal waaye tamit di jóge fépp ci àdduna bi di ñëw gi ziar si ku tedd ki nga xam ni moom moo fi tëdd waaye ñëw tamit ngir def seen ay ziar waaye ngir def seen ay ñaan ngir ñaanal ku tedd ki nga xam ni moom moo fi tëdd waaye ziar si wàlle bërëb bu tedd bi nga xam ni moo di Darou Mouhty xam naa kon bu ko defee rek ci noonu ci la ñu jëlee leen ci ay taalibe jël seen ay témoignages ñu wax ñu ana kan moo nekkoon ki nga xam ni moo di Serigne Bassirou Anta Niang waaye wax ñu tamit kan mooy Serigne Khalid Mbacké da ngeen ñu topp ko ci chaîne bi di Beuss Sen TV jërë ngeen kilifa gi ñu ngi lay nuyu. noo ngi lay fay bu baax Serigne bi. tey ñu gis la nga déplacé wu ñëw ngir siyaar si bërëb ku tedd ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Anta Niang en tant que disciple taalibe murid bi nga jégee lu mel nii lan la def. waaw xanaa am mbetteel am tiis waaye santaat yàlla bu baax waaye dundam gi mën na wax lépp ci lu neex yàlla la ak doomu aadama yi waaye nag noo ngi sant yàlla bu baax bi ñu teewee ci bis bii ku ne xam ne noo ngi jëm màggalu Darou Mouhty ku ne xam ne ci waajtaay woowu la nekkoon sëriñ bi ku seetaan discours am yëpp mooy delloo nit ñi ci yàlla ak woote bis bi kon bu wujjee suñu borom noo ngi ñaan yàlla yokki leeram mbooloo mi ku ne ngi jóge fu ne nag ngir bis bii loolu rek moo taxoon nu ñëwoon doon siyaare xamoon nag pas-pasam ci yoonu murit xanaa di wax ne koo xam ne li ko maamam bàyyi loon waajur mi bàyyi loolu rek ci la nekkoon mooy digle jaamu yàlla dem ci tool yi liggéeyal yàlla ak jaamu yàlla ak topp seeni waajur loolu rek la doon digle ak jàng alxuraan ak xasida bis bi ku diglu rek màggal gi ni mu ko wootee nga xam ne jàmbaar dem na waaye nag yàlla dogal na alhamdulilah xeli murid dal na ndax kin fi bàyyi mu toog tamit ñëpp am nañ ci moom yaakaar yal na yàlla guddalu fanam. mu mel ni dafa waajaloon boppam ndax ci jamono ji nga xam ne moom la dem ñuy waajal màggalu daaru bis bi nga xam ne moom lañ ko ñaanal sax war a tombé ak bis bi est-ce que loolu tamit liñ naan hasard n'existe pas maanaam du wane ni rek ku waajaloon boppam la tamit. waaw loolu mooy li ma la wax rek mooy ku déggoon ak yàlla ku juboon ak yàlla waaye ku juboon ak waajuram wala moo tax ku xam ne bis bi xam ne waajaloon na ko te bis bi mu déppoog bisu màggal gi nga xam ne ñaan gu yàlla nangu la mooy lii tamit jur ñi jaam yi doon fi wut si ku ne xam ne tey lii moom mooy liggéeyal yàlla mooy woote bisu kaay nu jaamu yàlla kaay leen nu jàng alxuraan def salaatu ala nabi bis boobu mu wuyu ci boromam kooku juboon ak yàlla kon ku fi ñëw sam xel war naa dal màggalu ren gi daal am na nag waaye am na bànneex ndax ku xam ne liggéeyal dafa dem ñibbi rek loolu rek moo waraloon suñu teewaay nit ñi ngi bàyyi koo fu ne ngir siyaar bis bi. yaa ngi wax sànq ki nga xam ne moo ko fi wutu tamit koo xam ni la maanaam kenn du jooy sëñ Bassirou Anta Niang ndax taxawaay boo xam ne am na ko boo ñëw indil ay kàddu seede ci sëñ Khalid rek lan nga ñuy wax ci moom. xanaa wax ne alhamdulilah ndax moom it ku nu waajal la muy koo xam ne boo ne ko jàkk boo xamul ne sam xel dem ci yàlla muy jaamu yàlla ak digle jaamu yàlla rek ci la nekk kon moom bu ni ngi xam ne ni ngi jooy waaye jooyunu ndax ki mu fi bàyyi mën na kun fi mat a bàyyi ndax kun waajal la te koo xam ne jaamu yàlla rek la xam ak liggéeyal yàlla ak ciir taalibe yi ci jaamu yàlla kon moo tax noo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax waaw ci alhamdulilah ci bis bi. mel ñoo ngi ci pàkk bi nga xam mooy bayti barabu maam Thierno Ibra Fati ndaamal daaru ak njaboot gi yëpp Serigne Bassirou Anta Niang nag suñu borom dogal démb ñu annoncé nu ko muy ju boromam mu nekk naqar woo xam ne si waaye nekk mbégte bu ñu nee nekk mbégte mooy borom pàkk bii di borom Darou Mouhty lépp lu mosaan a dal ci kawam ak lu mu mën a doon moo xam bànneex la wala naqar naan alhamdulilah rabbil alamin ñun tamit foofu la ñu teg suñu tànk ndaxte mooy suñu dëgër laay sëñ Bassirou Anta Niang nag nitug yàlla la woon nitug yàlla ku tegoon tànkam ci sariya ak xëj wér ak dëggu ak jub yàlla dogal na dëkk bii di Darou Mouhty bi mu fi toogee xalifa ak léegi kenn ku ci nekk gis na naal yi mu naal tax koo yàgg na boo ñëwee bayti gi ba ci jumaa ji gis nga taxawaay bi mu ci taxaw ak yitte ji mu ko defoon ba fii may waxee yow ni boo duggee élément yaa ngi ci biir di fi xëy ñun ñëpp dañ doon ñaan nag mu àgg ba ñu ànd ak moom ba ubbi ko waaye suñu borom ñëw na def ab dogalam ñu sant ko ci moom yàlla. Sëñ Bassirou Anta Niang bari ay gox yoo xam ne ay daaraam la ay ndaw yu bari kenn ku ci nekk mu toqi la boo demee taw feex mën nañ koo lim ay daar yu bëree bari foofu dem kenn ku ci nekk fexe na ba nga wéetal yàlla waaye li ci gënoon a wér mooy nekkoon na borom xam-xam boo xam ni kenn ku ci nekk mboolem la doon roote ci keppaaru Serigne Touba bari na borom xam-xam booy topp mu la Sëñ Bassirou Anta Niang laa ko jëlee ndax fi mu tegoon borom daaru waaye diggante Sëñ Touba ak borom daaru lu ci bari mu téye woon ko
njaboot gii nga xam si bi mu toogee xalifa mu nekkoon njabootu maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru kenn ku ci nekk jox na la wéeruwaay jox na la cër bi mu la war a jox kenn ku ci nekk wuufoon na la teg la fi mu la war a teg barki dem bi ñu def appel bi rek bi ñu ñëwee toog daa woo njaboot gi yëpp ñu ànd kook ñoom ñu annoncé màggal gi jàpp nañ itam ñoo koy ànd ba bis ba waaye nekk boobu suñu borom pare na itam kon nag ñuy ñaanal jëmm ji fi nekk muy Serigne Khalil nekk xalifa borom Daarul Muxti nekk caatum maam Thierno mu yàgg fi lool te wér ba naal yi Serigne bi naaloon yëpp mu àggale ko ba sumb yeneen ci kàttanu yàlla ak mag yonent bi ak doole si. buñ ci doon dikkaat sax ci sëñ Bassirou Anta Niang rapport yi nga xam ne amoon na ko ak njabootu Serigne Touba yëpp ñu gis ab taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci loolu. waaw xam nga taxawaay bi ci njëkk rek mooy sëñ Bassirou Anta Niang jóge na fii dem siyaare si Mountakha bi mu àggee toog ci suuf Serigne bi toog ci kaw. sëñ Bassirou moom laa leen dil maanaam taalibe googu mu jàngale li mu jàngale mooy diggante Serigne Touba ak maam Thierno ndaxte kii mooy Serigne Touba kii mooy borom Daaru Muxti te kenn ku ne xam ne ni Serigne Touba moom mooy lépp te ku fi toog it moom la koy xoolee rapport boobu moom la mboolem koo xam si ci njabootu Serigne Touba nga bokk njabootu Serigne Fallou barki Dembo Ndiaye Kazu Rajab gi barki Dembo Ndiaye nga gis bi ñu waree dem dëkk bi nga xam ne si mooy Karambasa Côte d'Ivoire njaboot gi nga xam si ñooy njabootu Serigne Abdou Lahad ñëw tudd ñu loolu si Mourtala nga gis xilaaxa gi ñoom ñu bàyyi ko fii dem Côte d'Ivoire waaye bi ñu ñëwaatee ñu sàmmat loolu foofu dem ak ku mën a doon kenn ku ci nekk cër boobu la jox ak wàccuwaay woowu li la ci mën a dooleel mooy boo demee Touba boo duggee kër Serigne Bassirou Anta Niang tuddante ay doom demal ci waa kër Serigne Fall demal ci keneen ak keneen ak keneen loolu nag nekk diggante boo xam diggante Serigne Touba la woon ak borom Daaru Muxti mu nekk jëmm joo xam ne ko mënoon a jokk bokk la nag mënoon koo sàmm daan ci taxawaay boo xam ne kenn ku ci nekk daan nga ko ci roy ci sàmm bokk ak mën koo taxaw ak bëgg lu baax waaye tamit solidarité mais social bi surtout social bi jàmbaar jooju daal sëñ bi moo fi bàyyi ko mu nekk lu tiis nag. ba tey yaa ngi wax léegi rapport yi nga xam ne am na ko ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ci noonu aussi la ñuy duggee ci rapport yi nga xam ne am na ko ak yeneen këru diine yëpp moom Sëñ Bassirou Anta Niang. waaw loolu nag mën nañ cee foofu moom day baax li tax muy baax mooy bi ñu nee communication cap communication màggal gi dañu màggal gi ubbee leen ko kër Sëñ Adi Touré Sëñ Adi Touré mi ngi Fass Touré yaakaar naa ni communication bi ñu ci njëkk a def cérémonie bi ñu ci njëkk a def Sëñ Bass dañu woon dem leen ngeen fekki leen waaye ñoom bi leen ko waxee ñoom seenu taalibe ñoom suñu mbokk yaay ndëkk fii dañuy déedéet ñooy ñëw bi ñëwee ñu ànd ak ñoom dem ko moom daaru sëriñ bi Sëñ Abdou Aziz Touré yàlla na fi yàgg te wér mooy xalif Sëñ Adi Touré yabal ak njabootam ñu ñëw ñu ànd ko boo demee am na benn doomam bu ñuy wax Soumaya Sëñ Bassirou Anta Niang la ko bàyyele moo ko mayee fii ci kër gi léegi nag ñu jàngate ci lu bari keroog ci diggante Sëñ El Hadji Malick ak Sëñ Touba waaye diggante tarixa Tijaan ak yoonu Murid bi émission bi jeexee wax naa leen ko nee naa leen li ñu dégg fii ak li ñuy dégg bokkul te li ñu dégg fii mooy dëgg kon day mel ni lépp benn la mu mel ni xilaaxa googu moom la am boo demee ci ñaseen yi boo demee ci laayeen yi xam nga nitug diine gu peeg xam-xam ba téye ko ci loxoom kooku du écarté kenn mboolem koo gis muy écarté nit xamul mais ki xam ñëpp lay boole te ñoom ñëpp ca kaw la ñu fekkante mooy Rasulullah mi nga xam si moo takk buum gi waxta si moo bi Abdoulaye jami xam wala tafaraqu buum gi yàlla googu ci la nekkoon di ko takk di ko dëgëral ba tey boo ñëwee fii nga xam ne ajjuma lañ ko war a ñaanal dugal ko ci bis bi waaye mbooleem tarixa boo yaakaar rek teew na fi. loolu laay wax léegi ma ni dafa mel ni sëriñ bi dafa waajaloon boppam ndax ci moment bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko maanaam mu tombé justement ak màggal gi ñu war a màggal ñu war a boole bis bi mu nekk benn. ba léegi yëg ngeen am en tant que taalibe rawatina ci mbir mi. waaw sant rek xanaa wa umri ilal jinaani xiidu ndaxte Sëñ Tuubaa nee na sama suur yëpp fet la te màggal gi nag màggalu Sëñ Tuubaa la du màggalu borom daaru bi Sëñ Tuubaa demee bay dellu si ci la maam Thierno Ibrahima Faty Ndamal Daaru di ci sant mu mel ni nag kon bis bi bisu Sëñ Tuubaa la te bu Sëñ Tuubaa amutoon daaru du am moo ko ne sancal dëkk bii di Daarul Muxti tudde ko Daarul Muxti man Sëñ Tuubaa lu fekkul dama ko mul kon dëkk bii dëkkub Sëñ Tuubaa la bis yi tamit nekk bisu Sëñ Tuubaa ñu dellu ci sant maa ngi koy wax léegi sama benn mbokku taalibe boo xam dañoo siyaare wuñ Sëñ Xalit ba ñëw jaar fii man ko xoolal programme bi daa continuer bi ñu xëyee rek dañ koy dugal ci ñaan gi muy ajjuma kon mboolem ku doon màggal sax ku mën doon waajal dañuy màggal. maanaam ci loolu sax la ñuy daaneelee nga ñëwoon ñu rek ki kan mooy Sëñ Xalit Mbàkke balaa ñu daaneel. Sëñ Xalit Mbàkke nag nit ku oyof. Xalil ku oyof waaye ku dis gann ci wet sap waaye we xat ak boromam Xalil nekk jàmbaar joo xam ne kenn mënul tax mu soppi ab toogaayam ci doon borom Daarul Muxti mu nekk ñu préparé koo xam dañ ko tëgg ba pare teg ko ni kii laa bëgg ngeen mel ni joxoñ ñu ko ci moom lañ bàyyee ko mu yar ñu tàggat ñu toqiñ ñu xam ko bu baax a baax waaye daal li la mën a tënkal ci moom mooy li nga xam si mooy tax doomu aadama bi àgg foofu la teg tànkam foofu la nekk muy oyof
nekk nit ku solidaire ci lépp te yëlul kenn ay portam te foofu mu tegoon tànkam tey la fay gën a teg ubbil ñëpp ay buntam sëñ Xalil kooku moom mën nañu wax ci moom lu yaatu am nañ ab xalifa mosuñu ko ñàkk itam ku fi mas a jaar ku mën a doon nga borom daaru waaye borom daaru gi nii borom waare muy sëriñ Xalil yàlla na fi yàgg te wér nekk caatum borom daaru ñuy ñaan tamit mu yàgg fi loolu te wér comme niñ ko waxee woon ba naal yi nga xam moom la sëriñ bi naaloon mu àggaliku bu sumb yeneen ci kattanu ko yàlla ak mag yonente bi ak daraja yi borom buy teg maqama en tout cas ñu ngi leen bégge baax a baax waa jaajëf ban nun ñii keroog ban koy siyaare bark bi dañ ne daa génn waaye bu ñëwee danañu leen woo ngeen ñëw mu defal leen ñaan waaye nag lii la yàlla dogal li yàlla bëgg lu ne nañ ci ànd te ñaan yàlla ñu teeru fan jëm ñun ndax buñ ñu teeru rek ñu dem àjjana waaw. bi ngeen ko yëgee ban yëg-yëg ngeen ci am. ah nun man ci bët set rek laa ko yëg ndax sama doom yëg na ko waaye dama doon bañ a yee waaw moom yëg na ko waaye dama doon bañ a yee ni ma yaay damaa xam sa jikko moo tax yeewuma la waaw. lan nga xam ci sëñ Xalit mi nga xam ne jamono ji moom moo ko wut. ba tey rek ñoo yem rek baax rek sëñ Touba moom lu ca sëtoo day baax lu sëtoo ci sëñ Touba day baax lu sëtoo ci Maam Thierno day baax. sëñ bi xanaa baax bëggu njaboot bëgg ay taalibeem yërëm ñëpp képp ku di doomu aadama rek bëgg na la yërëm na la yàlla na ko yàlla xaare àjjana fa mu jëm yàlla na seral ay yaxam yàlla na wàcce yàlla wàcce suuf maari ca kawam yàlla na ko yàlla defal njëgal ca taas ñu ci barkeem. fan nga jógee ñëw fii. quartier Bëgg Ceerno laa dëkk Daaru Musti laa dëkk quartier Bëgg Ceerno waaw. kon démb bi ngeen ko yëgee Daaru Musti guddi gi naka ngeen fanaan. xanaa jaaxle rek yàq lool tiit lool nag jooy rek ba sonn nag wax dëgg yàlla xam ne ñàkk nañ ko baax ko dul amati waaw xanaa kàddu yi mbégte rek ndax ku xam taalibe daaru moom xam ne dara warta fees bëtam lu ñëw war naa mën a oyof ndax ki nga xam ne moom mooy borom barab bii di Maam Thierno dégg naa buñ ko musaana wax diw am na gan day wax alhamdulilahi rabbil alamin su nee ko diw wàññi ko na day wax alhamdulilahi rabbil alamin kon buñ nekkee taalibeem lépp war naa mën a oyof malgré dina xaw a métti ci doomu aadama nag ndax doomu aadama xëy na xolam yenn saa yi mu am lu mu laaj waaye lépp buñ jëlee lépp delloo ko suñu borom rek dana oyof lool. waaw ndax man mii di wax yow taalibe laa ci kër gi ndax sëñ Sidi mii di taw Maam Thierno mooy sama wasila ma jóge Touba waaye lépp daal ñu ngi koy delloowaat ci yàlla rek di ñaanal jëmm ji nga xam ne moo làqu suñu borom dool ci may yërmande duñ ko jooy duñ def dara ndax dañuy xam ne rek li suñu borom wax buñ ko déggee Maam Thierno mi nga xam ne moo sañ ci barab bii wax ko lépp rek dina oyof tooy ci ñun.